yeddee ka gëdd ak dara ne moom bu jàddee yoon sax faaw mbokkum julitam ci boppam moo koy delloo ci yoon wa bu dee luñ ko war a géttane ñu géttan ko bu dee luñ ko war a yare ñu yar ko ca géttan mooy loo xam ne lislaam ci boppam moo rëdd ci téere bi ne ku jàdd def nangam nañ ko def nangam. at-ta'sir yar nag moom mooy jàdd yoon goo xam ne téere bi waxu ca dara ne ku ko def nañ ko def nangam nga xam ne àttekat ba ci boppam mooy seet lañ ko war a def rek mu def ko ñu tuddee ko ab yar ba boo liggéey du ko defati. waxaay ko saa ni ki nii alyaminu giñ bi talaaxi ci pase muharramu luñ araamal la walay sa bit tifaaxin waaye dir muy nekk ci dëppoo li xabari nax yi ngir xibaarub tere ga anil yamini walis ngiñ bil xirq ci ak goreel wa talaaxi ak pase fi tabyiini ca biral ga wa mu ni ataada ku baaxoo bi xaa ci ngiñ loolu ala tartibi ci toftale fa innahu naka moom yakunu dana yàlla nekk zaata diibin di boroom ak yar idi ngir lay sa yaxalifu déddi giñ bi kat talaaxi ci lu mel ne ki pase wal xitqi ak goreel aadatan ci aada siwal fussaaqi ndare saay-saay sa dafa jàll ci yi mukallaf war di moytu ci aw làmmiñam muy giñ ci fase soxnaam wala giñ ci goreel ab jaamam ci jamono yi jaam amee pase day loo xam ne mboolem yi dagan moom la ci yàlla gën a bañ waaye nag su dee mënta ñàkk ku yebu def ko ndax am na ànd boo xam ne tàggoo ko ne dem moo ko tane waaye nag la ci addis ba aaye mooy jekki di ko waat niki di wax naa tey daal du ma génn kër gi waat naa ci yàlla su ma génnee kër gi rek sama soxna si fase na ak yu demee noonu goreel ab jaam itam jamono yi jaam amee goreel ga ngir yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool waaye moom itam addis ba daa aaye kenn di waat ci goreel ab jaamam niki mu ne tey daal moom kenn mënta fexe ba jëw waat naa ci yàlla su ma jëwee rek sama jaam bi gore na lépp luy waat ci fase mbaa ci goreel ab jaam daal moom xëy na sax nun du sunu aada mel na ne na ko jullit bi di moytu na ko taalibe bi di moytu ndax laa taxalifu bil talaaqi wala bil xitaaqi fa innahuma min aymaanil fussaaq mu ne xibaar boobu tere yooyu yaar te waxe ko noonu moo tax ab julit rawanteel ab taalibe war di moytoo waat ci làmmiñam lu mel noonu te nag ku ko saxoo di ko def rek mu ne ku ko defu xewet ñu war koo yar ba bu ëllëgee du ko defati nañ ko yare nag àttekat ba rek moo koy seet lu ci yell mu def ko la tax itam mooy koo fekk muy waat ci fase soxnaam mbaa muy waat ci goreel ab jaamam kàccoor rek lay doon boo xam ne day ko lislaamam rafetut bu dee ab jullit it daal day ko ñaawu lislaam mooy faral di waat ci fase soxnaam mbaa goreel ab jaamam yi tax mu ne muharramun wa laysa bittifaaqi mooy biñ ko aayee noonu daa am ñu wax ne aaye gi aayeg araamal la am ñu ne aaye gi aayeg sib rek la àggul ci araamal waxiw duhoo war na ci mukallaf ak wattoom basaraxoo gisam ba minal xaraami ci aji araam laa yanzuran bu mu xool maa loo xam ne lam ya jus daganut an yanzuraxoo mu xool ko ka nadarin ni ki xool bi nazaratin ci ab xooliin lil muslimi jëm ci ab julit tu viihi boobu dana ko lor laali faasixin waxuñ jëm ci ab saay-saay aw mujrimin mbaa ab yéefër
mujrim day firi aji tooñ waaye yéefar lañ ci jublu ba li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fii maa ci la nga xam ne shuriha yoona leef na ko hijraanuhu ak tongam tong mooy jàmbu bañ koo tudd bañ koo taas nasihatan ngir laabiire li war jiha ngir mu dellu dafa jàll ci bët te la bët day moom lu day waar la mu kàllaf mu ne war nay sàmm ay bëtam ba bañ caa xool lu wërta xool bokk na ci xool yi ñuy aaye nag muy xool mbokkum julitam xool bu ñaaw boo xam ne bu ko kooku ne jàkk rek daal di xam ne moom mi ëmbalu ko aw yiw ab julit daa war a jàpp mbokkum julitam ne boppam bu ko def waaye waru koo xool nag xool bu ñaawee noonu bu dee nag kooku julit la waaye day kàccoor maanaam day def lu yàlla aaye te du ko làq-làqal da koy fisal ñi di ko gis wala muy ab yéefar ñooy ñaar moom du yem rek ci xool leen xool bu ñaawa ñaaw waaye dañ leen a war a jàmbu ndax xëy na ku leen jàmbu ba ñu xat bu dee kàccoor ba dana tuub dellu ci rafetal bu dee yéefar ba dana xat ba tuub dugg ci lislaam nga xam ne képp koy jàmbu jàmbu goo xam ne ngir yàlla rek a tax jàmbu ga mën naa yàgg lool waaye nag bu dee jàmbu goo xam ne moom wàllu bakkan dong la daañu la ca may ñetti fan dong waaye doo ko sañ a weesu lislaam daa jàpp ni nit dana di mer ak a jàpp mer lum néew néew waaye nag ku mere moroom ma am lu ko naqari ca moom daal ba tax mu jàmb ko itam duñ ko weesale ñetti fan te wàllu bakkanam dong la su ñetti fan ñi ma tee na ko daal di nuyu te defaroog moom nuyu ko jàmmanteeg moom daal di jeexal rek jàmbu ga bu dee na da koy jàmbu goo xam ne moom yàlla rek tax daam lu mu koy aaye lu yàlla bañ te nangu ko bàyyi te mënu ci dara te daam lu mu koy digal ni ki julli te du ko def te mënu ci dara lu mel noonu mën na koo jàmbu gu yàgg-yàgg wax bëgg koo labiré bëgg mu xat rek ba bu dee jullit ba mu tuub dellu rafetal bu dee yéefar ba mu tuub dugg ci lislaam bokk ci waa lislaam wa mën a tere nañu an nadara xool li nisaay ñeel jigéen ña al ajnabiyaati ña di ay jaambur wakal xasnaay ak ni ki aj rafet min kulli suuratin ci wépp melo wala ci bépp photo alal tidaasin ci kaw bànneexu ka am raddi rijaali ni ki toyamu góor ña tayam nag mooy koo xam ne saxagul sikkim faxdar na nga wattandiku haadi yile wa min fu bokk na ca itam nadratun xool xala ci xaarin ci kaw ak xeebeel kazaniki ni li tax wiifin ngir ragalloo awin tihaarin wala gëdd day jàll ci xool yi nga xam ne ñoo aay mu ne góor sañ ta xool jigéen joo xam ne jaambur la ci moom lu may rek kanam nga dong ak téng ya jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy koo xam ne araamu la ci sëy nga moo xam nag mi ngi sëy moo xam sëyut kooku la nga sañ gis ca moom mooy kanam nga ak téng ya kanam nga moom bu fekkee ragaloo ci xool ba fitna te it xooloo ko ngir bànneexu ca xool ba kon mën ngaa xool kanamam waaye nag moom jigéen ji itam war naa sàmmoonteeg bu dee génn mbaamu nekk foo xam ne ab jaambur bu góor mën naa dox ba yem ci moom mu sàng lépp yaramam ba mu des kanam gaag téng ya am na sax ñuy aaye xool kanam nga ci ñenn ñi ubbee waaye liy sukkandikoo daal ci gis-gisu Malik ak sax ñu bare bari ci borom xam-xam yi mooy jigéen ji sañ naa feeñal kanamam ak téngam bañ koo muur góor itam lu mu doon jaamur ci moom mën naa xool kanam nga ndegam ragalul ca xool ga fitna jublu ci itam bànneex bu dee nag jigéen ja da ngeen a
araamante goo xam ne gu yëy la kon da nga mën a xool bopp baag loos wa ak loxo yaag tànk ya nga xam ne jigéen ji bu nekkee koo xam ne góor la gum araamante gu sardi wéy mën naa bañ a muur kanamam ak baatam ak ay loxoom ak i tànkam mu ne itam bépp photo boo xam ne kooku mën na koo xool am ca bànneex bu koy taxa mooy yàlla araam na mu xool ko moo xam nag photo ba image boobee dañ koy feeñal ci télé wala ci théâtre wala ci journal yi mbaa ci mbedd yi moom daal lépp loo xam ne su ko xoolee rek mën na ko yóbbu ci mooy yàlla rek day araam mu xool ko moo xam góor la moo xam jigéen la ku ci nekk daal nay moytoo xool loo xam ne mën na ko yóbbu ci mooy ba ci sax xale bu góor bu rafet boo xam ne saxul sikkim dañuy bañ góor ni moom di ko xoolu bànneexu ndax bu dee kuy def yëfi ngóor jigéen yooyu mën naa am xelam nekk ca loola te sax nun loolu du suñuy mbir mel na ne xëy na waa taax yaag tubaab ya léegi daal la xaw a jiix ci réew mi ba ñu ko fi tudd waaye ci cosaan daal moom mbirum ngóor jigéen demuy fi woon noonu waaye nag léegi moom siiw na ba am ñu koy tuddoo di ko fésal ba tey itam jigéen bu defee ne bu xoolee xale bu góor bu rafetu noonu te saxagul sikkim mën na ko yóbbu ci jéema mooy ak moom yàlla it ba tey kon dana araam mu xool ko ndax lépp lu yóbboo ci mooy yàlla rek dañ ko war a wattandiko saa yu xoolee nag loo xam ne araam naa xool mu daal di bàyyi fa saasay saasa kenn ko bindal bàkkaar ca xool boobee waaye nag bu jàllee xool rek ñu bindal ko bàkkaar ba mu ne bokk na ci xool yi aay lool nag di xool sa mbokkum julit xoolub xeebeel mbaa xoolub gëddaate mbaa xoolub xuppaate ndax ni nga xamee làmmiñ mënees na caa xeebaate mënees na caa gëddaate mënees na caa xuppaate bëtit noonu la kon nag araam na ci ab julit muy xool mbokkum julitam xoolub xeeb mbaa xoolub gëdd mbaa xoolub xuppaate waaye ab daman dana warlu alhaa inu aji aay bët maa la nga xam ne xadd xalaka alkoona bi ay nixi ci bëtam kamar raïs nit nga xam ne kilifa ga kamar raïsu xadd xakaa net li na ko wayus jënu def na tëj almi ayaanu borom bët bu aay ba xay sus taxara fu mu fi siiwee de borru ci lor fii man si lixi ci këram xi na nga wattu alxabara xibaar ba ku amee bët bu aay mooy koo xam ne yàlla def ay ci bëtam nga xam ne bu xoolee rek lam xool daldi sikk mbaamu yàqu yaxayat loolu yàllaa ko def daa am ayu bët ak ayu làmmiñ ci kaw dogalu yàlla kuñ xam ci moom nag ni moom mi yàlla def na ci moom ayu bët ba lu mu xool rek loola asaru buñ ko xasee xàmmee dañ koy wax muy toog ci këram bañ a génn di xool yëfi jàmbur loolay ayubu ñu di ko topp naa ko fayal ndax yaa ko war a fay yaa ko xool bali ci xew ci borom bët bu aay boobu lépp lu mu xool ci bëtam ba mu asaru moo ko war a fay mu tekki ne rek kon dañ koy tëj ci këram ne ko bul génn del toog rek bala ngaa génn di lor sa mbokki jullit waaye daa mel ne ñoom dañ koo xamoon ci yooyu jamono man koo ràññee waaye ñun suñu jamono ji daa mel ne mënunoo xàmmee borom bët bu aay ak borom bët bu aayut waaye àggoon na ci ñu xàmmee goo xam ne hadis ba sax day wane bu kenn xoolee kenn bët bu aay noonu ba dara dal kookee ñu xool ana nuñ koy defal faje ko booy jàng ar risaal la nga ko gis ca mujj ga ak yeneen téere hadis yi